tote vraiment parce que ça m'a permis de reprendre mes life nek lu am solo ça m'a permis également de connaître que j'ai beaucoup d'amis au Sénégal mais non dara fena kay fans waaw ñu tay dama encourager kenn xamul mu top waaw mais la doy exi xalé mé mo accouché da ngay né xalé dañu xif ah na transfert bi dama waaw suma né activité ko né ma kay jé mo sa bop né di suite profité de la scène ak jabaru mansour fay bi nga xamné tay néw xalé moko jënd stérilisateur xalé moko jënd ndox xalé moko jënd jëru jëf am fi tour do bo xamné fi ñu mansour fay waaw di fi xaar nak yeen ñepp ñu ñew jappalé xalé yi ñeñ ñëmé sétan ñi nga xamné dañoo nay lo té bugul lén rek mo lén ñor ma ngopo tour katoréw dul katoréw mu demoy nek ma ngopo waaw nak ko gëlé yi nak ko lay def ni fi ah feba dañu yob l'hôpital hospitalisé la waaw yow suba té dañu kenn bu jox lén tambalé bur yéek lu yéek ak buy ndax buy bi day tax bii di du daw ndax son buy mbaaxamu fi en âgé mbaaxam ko mbaaxamu fi en âgé xale yi dekkee nekk de ak sane la kay nga xam ne yow mii nag du katu réew mi yow xam noo luy sane la bul katu réew mi sa yaay dala doon jox sane la est ce que sa yaay dala doon jox sane la Réconciliation nationale pour les terres africaines. Derrière, c'est le fil de parrainage.
mais damay bok d'une autre manière ngay yeen doore mo sa bok lu ko ma def trois pour ni wax ak wax deug doore mo sa bok fa len ja tay na vay ndax mi ni lañu jox juroom ben fan mo dess mo di déposer terminé wala di ja doore bok parce que tay corrupteur de la jeunesse et diffamateur ñen et saboteur ñen et di infiltré bëne ma walé rek ñen yaqut Macky Sall ci woon soñu tuddé nelawal amu di pas soñu tuddé nelawal bu ma fa duggé fa la xex ba jéxé bu ma fa duggé fa la xex ba jéxé premier tour rek la ñu wax premier tour second tour ak kan ñi second tour opposition bo xamné du mo di xex leena ma do ratal leena ma do sa bu bax bo len di reunion sa amu len ko fi ma dugg sama pou ñe dem mot na ñet sen sa bu ñe di reunion fi ne sa dekk fa ci pou ko sen di reunion yi nay ngeen fa jël sa bu mak pou reunion fa su ko defé journaliste yi tak la won ci bi ñe amu len ben classe ha do tu len ko defal opposition bo xamné ku bel rek jëw sa morom ku bel jëw sa morom né nak la da personne à abattre moy né na ma ak exemple bo yenn la elle commence à avoir tellement de militants là elle commence à avoir beaucoup de fonctionnaires ñepp kay encourager dé il faut ñu trimal ko 60 bébé totalement pris en charge ñu titre lu titre c'est faire mal man ni sama say responsable may responsable parce que ma mon premièrement la fait pour ma sa gam ni infiltrer non mais lolou dama kay rectifier ndax sama dom ni jëk ray Zuleika présenter wolé nos condoléances dañ lay partager le mot day ngeen bëgg ma ray ak yu fo la di yu ko jëm fo la di yu ko jëm ak ko nga def ma gis ngeen ñaari vidéo yu mo mu jëp posté tay nak la vidéo yi am bu ko ñëmé wona taal bu le bak iñane wax félicitations ndax am ñoo xamni bak iñane wax félicitations té du ben montage sa ni mat lay né non aussi souf ken ben xalé yu daal ñu nekk bu seen bi fess bi ñëw xalé su ne lay rek biiral fess na mais ku jeex do am ñaram ci sasi day ñëw ba na ta nak man ken duma ray da ngay bi ant ak dara ñu ko pénné ko né né ko pénné ko pénné né ko lo kenn do né lo ek sutu gudi ndax man damay fana na xalé man damay na ko xalé man cheikh mo ma do mu jam ki devenu sama do waw ben ala mère biologique 9 mois li marawé ñak na ñu jom ben façon ñak jom pa du ñepp méw sa ko du méw sa bugu lay ko jëno sen do xana même so joxé do de temps en temps soy ay wop na xalat que quelque part ya la bébé que j'ai donné mais de temps en temps wala je connais ko ma mewuna de temps en temps ma couche ko même so ko joxe sa xel da ci wara nek sa xel da tay del ba tan joni dugg souf nga wara participer ni tere madame moy def nak rien pour madame et vous me permettez de dire dom la serré day am jom am na serré yu ma nax nak nga sakk sama xaliss nga sak sama tan ak sama dere bu ko muccu seede day am job da ngeen bëgg tambal ya xex bi am ñu neene dama séquestré sen doom séquestré yo moy yafal la sobi la bu dund nga ne leen dama séquestré kan la séquestré kan mo kan la séquestré kan mo fay kan mo jëna ko kan mo fay nu kan mo ñak ne law ñeen ñu ñabaté quoi so amé nak ay question yu may poser mon nga ko poser en toilette après bon je pense que est-ce que nous diapo est-ce que nous diapo waaw maniko waaw maman dela machallah vraiment cadre yi rafet na trop
heure bi danaka mu ngi dem mais yeguñu ko sax ndax say su nek mbekté ak contentement rek lañuy am di jakarlok yow vraiment té yakar na né askan bi dégg ni la bu baax ci léral yi nga xamantani apporté nga ko waye tam defina né ben cadeau rek momo wara djup ci fep vraiment muy jërëjëf wa jërëjëfal la bu baax baax machallah ci liggéey bu rafet bi nak Sénégal yag nañu sensibiliser ñi nga xamantene ñom lañu togn vraiment donc ñu don ñu am liñu nane des grossesses non désirées yag nañ leen sensibiliser ngir gannaaw bu xalé bi juddo ñu bañ ko abandonner waye sensibilisation yi yag na waye liko manké won moy accompagnement té accompagnement bobu ngay def ci soxna yi nga xamanté dañoo jaxlé ñu togn leen ci ay anam yu doy war vraiment ku ci nek ak histoire ku ci nek rek ak noko dundé way non lañuy daw ci yow ah daw ngir utti walu ci yow nga leen di taxaw di jël sa temps di communiquer ak ñom ci dir bu yag di leen délo ci bañu delu wat donc and ak sen xel delu ci wat ak sen sago vraiment wara meuna té eumbu bobu ba kérok ñuy muccu nga accompagner len ci naka donc té len ci sen cœur ci sa cœur gi machallah di len topoto ba kérok xalé bi juddou xalé bi comme jarna léra aussi que xalé yi nek ci cœur gi bañu juddo nek ay lire yu toy xép nga len recevoir top tolen bañu tol ñu tol dañ ne xalé dañu xir ci image yi nga xamantene nañ ko jëlé mom mo baxul tubakal waye tam lolu ñi kay wax won nañu xol ak ku ci melni prince simal nga xamantene machallah amna ak ñu tek donc xalé yoyu xalé yi nga xamantene jot nañu am 1 an ku ci melni sonna jeng mbacké machallah oui effectivement donc ba nga xamantene là actuellement ñu ngi dox di fo kon bok yag nga topoto xalé wa donc ci premier bébé yi nga xamanteni jot nga len am ci cœur hier mandé bi ba légui jot nañu am ak lu tek vraiment légui ñu commencé sax di wax sen soxla kon yag nga topoto xalé yag nga topoto lire du tay lañuy taxaw di wax ci côté bobu donc li askan bi wara def moy ñepp nañu and ak yow dolel la ci pouponnière bi ngir mu gëna jëm kanam vraiment soutenir le aussi na xaro ci kenn ci commencement bi nga tambalé ba tay xaro ci kenn donc amna nak ay joli cœur ci dëkk bi ñoñu tam say su nek ñu lay bay xel di indi seeni don di la dolel financièrement vraiment donc té aussi joli cœur ya ñu wé ci dëkk bi donc ñi nga xamanteni ñew nañ aussi ñu leen di remercier bu baax pour le don vraiment ñi nga xamanteni ñu encore ñu leen di xaar ñun nak fofu lañuy xaaré askan bi ci côté ñew rejoindre la dolel la ngir xex bi ngay xex li di jour sanni mu gëna jëm kanam fofu lañuy xaalé population bi ci côté don en muy don matériel li di mew couche yere xalé ñi xamantene mom lañu défé xali seen bibon fofu lañu xaralé dé vraiment donc mu ngi nonu machallah di remercier suñu mbokk internet nga xamantene depuis ñu commencé live bi ñu ngi wé di andok ñun wa ko sonko nak ñom xamna diñu fi joggé don ay lan yalla buñ la rejoindre nak man damay ragal ñu ñeu rejoindre la wa dëgg la nak dëgg la mom man dañ nañu mané ko nañu wax ji vraiment nak sen bir xol aussi xamnañ ni jambar nga sen bir xol xamnañ ni jambar nga donc wax ji nañ ko wax man rek lañu nopp man rek lañu fandaysan té man nawuma len machallah kon bok cœur hier mandé sen pouponnière bi ci kaw ci kanam ci lu bax inshallah li nak sen doy ni tayam job lolay wax ji ñak job bu ma gis yene sénégalais fi rek la ko gisé yakamti ñu dul way ba gis na ni way ko lay lekku ñu xam su bëgg ko ni ñi xam ñi ñu lek ñi lek ñu lek doy ñu lek
nga xamantene moy jënd peu na ci bi ci gëna ndaw 4000 lekel bi ci gëna mak 6000 lekel té du durer sax une heure de temps di dundal xalé du nourrir xalé vraiment nañu wax wax ci nak mo fi ni ben pon sax bu wex bi fess ben ki pon na ci mom la bu ngi ni nga xol nañu ni ngi jënd par jour ak li ñuy jox pour ñu dundal xalé sax ko pharmacie xam nga so dañu pharmacie dañu jox sax nga ci pour na ci mom di am 4 pour na ci mak indi mako wala mané ko li dafa am solo live bi nak xamna né bëss bu jot dinañ koy xaar bu baax baax ci mu doon ay live pou pañeur bi live cœur yermandé bi vraiment donc tay tam ñi nga xamantene ñom ñoy ñew ñi doon des personnes mal intentionnées aussi nañ leen wax stop parce que dafa doy filtré bi ñi filtré pou pañeur bi vraiment donc il faut que ça cesse mais digi na fa ben fam bu lomé ban digi da ngay né infiltré na fa réussir na fa dugu bu filmé genna na né dara ba dafa tirim mais faut ko man nak duma jël nonu dilay fay nak dilay fotal dara dilay fotal yéré dilay raxal toilette dilay sango yow yak jom toilette dilay sango su ko nek na toilette man ma xass ñoo dilay taxas problème ñatt xam nga problème dem bu ñëw dem lan la fi yéré ay kuddu ay fichet ay kawas ay babet ay lèchette mom lañu soti bu toilette bu bougé ay servi chez anglais sama bu xam da may rappeler bu ñu nekké xalé mom ci ñu benn moko sey dé sa bu ñu won sa dé mu ñëw di chez ay anglais bi xam nga fu ñuy damé toilette gis ndox bi ñi ban ban bu buti ko dén wañ da buti chez anglais bu dem toilette xam nga chez anglais am ñoo xam suñu duggé ci toilette xam nga chez anglais dañ koy buti dé ndox bi di ban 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 ñu jaax dañ ñu do ñu ñu pa xam chez anglais chez tout le gars wala ginaaw ko mo tax suñu ñëw fi façon de bonnet mo fi ñëw dam toilette bi xëté lox chasse dem ko dugg ci sorti hein ça veut dire que raas na ngeen nabbi c'est goudi ko ne ko jaar leen ma jël mo leen gën sama doom yi ngeen tepp digen ma bayyi daf leen ni man nangu leen fay nangu leen top do xalé mo gën ngeen di balé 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 ku nekk dem yépp tay jafou nañ sama téléphone dem ci dogu sét parce que né ki dem mom kèn dara safu ko ni attaqué mo sama téléphone ku nekk yépp né sét né kuy lay ci ni sétal woné ak ngeen personne lolay wax actuellement nak bay nañu suivre live bi non mo bi affiché wul xamna li mo nek en direct la non donc voilà donc xamna peut-être yo nga xamantene ñu ñoy suivre voilà ñu gaay ñi wa dinañu di ñu xam mo bi gaay ali na parce que dama na ba 800 jëm kaw dama don live ma nek ci 5000 mais après des sang gaay di ñu duñu pet sama compte wa pour son que li ka yakko dañ ma yakko sonal yak sama compte TikTok yak sama compte Facebook ci pili yena bon pour son ko yima ko wax te duma xex ak yena lu du jakarna bu yeen ma wopu len yak jobi walen bok Binta Dial mom neena nak dafa bëgg turondo turondo de koko bëgg nak da ngay ñew jappale xalé rek waw da ngay ñew indi say dom ni programme ci turondo yi bu ma ñeem ko fa ko fa ko fa ko fa julli rek voilà donc dafa am nak point yu am solo am yo xamne dañ leen bété ne tudde ne musa woné ni tudde na li fam 3471 commentaires comme yengal ni dëkk bi tay té mu yëngu nako yëngal mo fa doole duma seen morom ten commentaire duma ci li dara duma ci li dara mo jot bi
dene ko partager dag vidéo yi ci TikTok bi ne ko sarax ci TikTok yene ñak jom bi dene jéma yene dañuy jéma dem TikTok bi dem bu duggal ko seen compte am fi yene ñak jom do wa docteur ñak jom lo nit daf nañ bu ko sacc sacc xarama da ñay baye len ma sama live tranquille manke dag sa compte ma son dañuy dem te di ba yalla may ma jamm commandal ma dibi kat ki no dibi lañuy jënd do su suñu coca ak lan lek ba suñu bi fess ndax xalé yi réne ba paré ñoo ngi nalo ñun amu droit lek 4 kilo dibi waaw ñun dégg dibi lek bu su dibi suñu jëg di tax nuru la nuru jëm jëm nuru ak baax moom da ngay jox ju xalé yi comme koku du nak ko né xalé dañu xif ndax nuru fi fi ju bu fa xalé naan jëm nuru la ju moko indi gratuitement ñun dégg am ñuy jox ju am ñuy wax bébé tay dëndu ma ci dara té ma xamay kon xiy xamu fi xama la mo fi am ñunu bu tay la tok yé ko tok so yé xalé da ngay yow fagan tok su mi su ngay yow am ñu dugg sen gemi da plus service sey bi baro may so né té sér am na non da ngay yow sa fagan service sey bi baro préparer sey bi baro bu yow mo dugg ko sonen barame den amna yeneen nuyu yo xamna tayna femme enceinte ci gisee sama depo ñu bëgg lay seen bop yeex nga de dama na ba fatikel mu neewon nga indi mew bi kon xalé yi dama fesson dem nga wañu yow mi non la non nga non nga non nga wala nga indi yepp yi non la de wala mu indi ju yi mu neew yi dañu jëm ni mo na naski ni du def ñaari fan moitié journée lay def ndax 60 bébé lay wax ni 500 couches li ñi ko conseiller pas jour da nan deug mo ankal affaire bi yow da nan deug mo ankal affaire ni ñoy fatte suñu bop bu ngi ay xalé on bu len ñu ray dina way gis na xalé xalé yu febar té nek en convalescence le gars yi filmé ak couche toñ ma nak té won ñu tan daf non dafa jatt ñoo ñi ka daf jéggalu nañu won leen leen kër gi nu mu mel indi leen do ngeen ñoo visité fi ko fi ñu do do visité mu journaliste mi ko mu do da ngay di do visité parce que dañu ci xaliss dañu ci vu aussi visibilité on da ngay dina ko joxe couche am do waw yeen pour TFM da fait reportage ci keur yeen mo ne ba leg amulen jam TFM bu mu da fait reportage ci keur yeen mo ne ba leg amulen jam ndax ndé la ma jor kën ko positivé ci dëkk bi il faut ñu yak ko am na en enregistrement de wote way dama ko tek ku tek ngaaka nga ku tek vidéo bu bon ngaaka nga da nga wara ñew laté ñoo gisat sa bëtt né ko nunu bu tilim té nunu bi bañ ka nettoyé du responsabilité né la ma jox ko constaté bañu fook lay tay ku yoro xalé wara fook lay tay tax dëgg bobu la leen di wax ñom ñeen yeen bu dugg fook di ñu nettoyé sen espace santé mo bëgg dé balay kër gi set ma alu ma alu sinon ñu bëgg ndelo ba 11 ndax ngay yéré xalé di ñaw bonus kër ku nekk 8 étage nga dëkk 6e 7e ñu ngi chaque seconde mu wàcc 1er 3e 4e di vérifié da ngay am ay superviseur à niveau par niveau foofu la tomb ñi superviseur na suñu sàkki bi bébé nag bébé nag loolu lan la sëñu la dit kan moo la sàkk ñu nekk non superviseur 3e étage moo sàkki bébé yi 5-6h du matin lan la sëñu la dit tamit ngay déglu fenn si rëbës bu mu nekk kene ki nekk campénat kooku jigal naa ko waaye nag yàlla ni ñuy téw le meilleur juge c'est qui sàccekatu doom yi sàccekatu bébé yi bu nga laxasu ne dangay tëdde man ndey la naa joon yan na nga yàlla ati ku ma xol bi naa ko tibbee te su ma ko tibbee rek ku ma ko wax ba gudd fàtt
yalla nañu yalla até xol bu set bëccu bi bu ma téy xalé yi top tole xalé yi lepp ma am ja encore de lène ngeen bëgg nek suuf bi mën ko ay live ay tiktok mo xamé sen jang suñu mu ngeen manipuler ba yu dugg ci pax bi waye ngeen né ma woppo tax yow do jël dé la ma do pa woppo lay taw dé la ma do té ko do tapetu xaram bo du katolu ni ha tapetu xaram du katolu ni lay taw bi si lay taw dinga may tapet ni ñaw ñaw ci clavier ni katch rek di wax ay tapet yu mag lañu suñu jakkalu ni ah leena ñu sa fa sa sa ñu dañ ñak ci live sa ayo ñu ya ci parrainage dañ ma bëggon escorter ci parrainage dama yeen xam nga mo ngi parrainage gi xam numéro kenn lu ko tay la lay la né yo la andal 50 ñu ñok yo xaar sa yi wul Ousmane Sonko bi bokk sélection yi 2029 sun tax mu bokk fofu la kay tege Ousmane Fouk bi bokk ci élection yi 2029 sa tu tax mu bokk te bi gaxi ma len ko waxte lolay am ma ngi di gëreum ngeen di sante ci ñu doon dugg na seen xel dal nit yaay saboter pour yak indi len doy ak kushi mo gën seen wax yu bele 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 yu bari doy ak kushi ak meew yu mo gën waaw mané ko lolay deug momi deug nañu wax wacc yi kay len xale bu xif yafal len ko indi len meew yu kushi mo gën yi wa xif indi len meew yu kushi indi len meew kushi indi len yeri amna nak bu indi yeri tay ñe finalement dañu may promotion bu ak tay xam nga ni ki da ngay xex fogole dañ kay su mu fekk da yow da kay taal tay ko xam nga ko dina ma yu amna bu bañ xam nga dina ma yu amna bu bañ des dons fils de papa xam nga ne sax xana yi bu nek les dons fils de papa kay dañ fa lay wuyu mo joxal yi da yow ni day ballon di day yiri bes di en vay blanche mo de kay ni ba ko ngi na am ñu di finalement de ñu finalement dañ yow taal da ngay ma taal waaw tay meu ma ngulzu amna ay sœur so yu ne dañ ni ñew parce que après dafa tiitu nit yi am ay sœur ñu ñew ne dañ may may ci meew ak ay céréal won ma nak lay defé sa ay propre céréal et cetera ko def bi soye di bienvenue ñu dem am ñi wër ñu jappalé suñu doom yi ñi ñi wër ki mbel mbel ben nek dëgg li paré lek nit hein so bi xam ko dina ma jodi nga xat nak musul moy sama mam sam mo fay ci sama mam yaka ma do do di sama bay di ma fay di sama yaye sey go di sama mam direct mané nom ci man deuk fa nak ak say ak tati ak dëru dugin bi del di sama mam du ma sen morom malem ma man mi yoré 60 ton ngeen may ñé moy yool nu mu koy yoré est-ce que mon nako yon may ni no mo don est-ce que li deug la du deug parce que au départ journaliste ni don ñeu di na fi xam ngay c'est ay féministe ni ram baaj de li pour la plupart de ni don ñeu ne de ni interview ne deug ñu fi do joy li way fu ne li defal de ni do joy ni amna amu ay vidéo lay def ni di wax ne yéré wul do man ñi nga xam ne gën ne bi keur yeen ma gam accoucher ni accoucher ba accoucher sama salle d'attente accoucher nak sa buntu kër ga sa accoucher lañ ko ma géré ñi né du médecin médecin nak dañ ma amalé bi waxé waxu tabu buy bu légui ay mom la am ci buntu yi